salaamaaleykum mbokk yi nga xam ni yéen a ñuy topp ci chaîne bii di Mourides de Saint TV ñu ngi leen ñaan tamit ngeen wéy di abonné comme ni ñu leen ko dégtalee woon ci ñaari waxtaan yi jàll àndoon ceeg Serigne Ahmadou Mbacké Darou Mouhty te jotaay bu njëkk bi ñu xamle woon ci lan mooy al ubudiyya maanaam nangoo nekk jaamub yàlla nan lañ ko mën a déggee. ñaareelu jotaay bi ñu xamle ci woon nan la ko mag ñu baax ñu firee woon nga xam ne képp koo xam ne seetaane goo ko rek mën ngaa dem seetaani ko ndax waxtaan yu am solo la macha allah te dina tax itam nga mën a xam fi ñu toll ci waxtaan wi. bu tey bi nag Serigne Ahmadou Mbacké Darou Mouhty nar ñoo dikkal ci al ubudiyya buñ ko déggee maanaam xamle woon nañ ko lan mooy al ubudiyya xamle woon nañ itam nan lañ ko mën a déggee ci mag ñu baax yi ni ñu ko firee. tey nag mu nar a dugg ak ñun ci nan la ko si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul daan dundee wala boog nan la ko si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul daan jëmmalee daan ko tekkee. sëñ Ahmadou Mbacké nag di borom xam-xam bu yàlla may mu sell xam-xam lool macha allah ba kenn du ko présenté waat kon xam naa foofu rek la ñuy jëm ci moom kon xam naa bu ko defee sëriñ Ahmadou dañuy duggal ci lan mooy al ubudiyya ci dunduk si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kon xam naa sëriñ Ahmadou Mbacké bismillah. kon nu dugg ci jëmmi ubudiyya googu nag nan la feeñee ci dunduk sëriñ bi sëriñ bi moom mooy ki gën a dund ak ubudiyya buñ ko mënee wax ci képp ko xam sëñ bi wala nga xam wala nga jonjoog mbindam ak i jëfam jëmm joo xam ni ko sëñ Basiru waxee dafa feeñ rek seey ci borom tabaraka wa taala dogu jëm ci yàlla mësta teg bët ci lenn lu dul lu koy may ngërëmul yàlla képp ca la mësta teg bët nga xam ne suñ Basiru nee na xuliqa rabbaniyan laa yaarifu al axyaar maanaam xayru da ko mësta xam mooy ku dul yàlla mësu ko xam nga xam ne mësta nekk ci lu ko amulul njariñ dogoog lépp dëgmal yàlla ci zahir ak ci baatin te yàlla rëy fi xolam itam boole ci mu jikko woon jikko yu tumuranke yu wax ne yan wi fuaadil xayra yadkuru lisaan wa yabudul badanu rabbi bil xisaan lii la nekkoon mooy xol boo xam ni waxtu ne day yéene aw yiw yéene ko jaam ñépp waaye sax ci tudd yàlla ak di ko fàttaliku làmmiñ wi itam noonu jëmm jiit noonu kadamtu anfaqtu kama afawtu qablu mujahidan wa ma jafawtu nga xam ne ba mu feeñee nee na yàlla dama feeñ rek suñu borom def ci man yëg-yëgu bëgg yàlla ak bëgg a dox jëm ci yàlla ak bëgg a xam yàlla walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay laa yadia umri ataaba li xusni zannin qaada li ixtisaaba nga xam ne dafa feeñ rek yittem di bëgg a xam sunu borom tabaraka wa taala summa ilayka laa ila siwaaka qad sirtu lamma lam ajid sharwaaka kon melaw ubudiyya dafa ànd ak sëriñ bi moom ci ba mu feeñee rek lañ ko seetlu ci moom sëñ Basiru wax na ko wax ne waajuram bi muy génn àdduna sëñ Mamadou Anta Sali xelam dal na ci moom ndax gis na ne ak ragal yàlla ci jamonoom xamuñu ku kum ci tollool sàmm noonu xeeti jikko yu baax yépp noonu waaye gis na nit ñi itam wut si nañ ko ànd ak loolu lépp moom gisu ko yitteem mooy teg bëtam fa maqaamam ubudiyya ga nga xam ne fa la yonente ba sallallahu alayhi wa sallam nekkoon waaw moo tax insha allahu taala danañ jéem a lëñ bët ubudiyya googu ci biir yenati jëfam doo ko lëñ bët nag ci biir ay waxam waaye lay taale ko nag bëgg gi mu bëgg yàlla bu ko waxtu wi mayee insha allahu taala bu dee ci ay jëfam mën naa ko misaal ci yenati jëf fi mu ne xam nga ubudiyya mi ngi tàmbale ci yow doo bëgg a moom dara doo am dara yàlla rek dara doy sëkk boo amee yàlla da nga yëg ne ñëkkatoo dara boo ko ñàkkee yëg de amugoo dara moom sëñ bi foofu la nekkoon sëñ Basiru wax na ca njëlbéen mësta am daanaka yére yu yees lu may da koo jébbal jox ko addiya Mamadou Anta Sali nee na yéreem yu màggat yam amoon moom la ko ñëpp xame woon nga xam ne bu daa jàng si ci jataay bi day ñëw ba toog ca pegg ba foo xam ni kenn du ko bàyyi xel ndax yére yu doy waar yi bu jàngee ba noppi ba jël bind ba noppi bu ko Mamadou Anta Sali soxlawut day dellu ca ab néegam nekkaat fa waaye fu ñu ko joxee te booba daa nañ ko indil ay addiya ak yëf waaye lu ñu ko mas a jox da koy jëbbal Mamadou Anta Sali fi ne Mamadou Anta Sali àggoon na ci bu gisoon ci kër gi ab gàtt wala dara mu laaj ñu ne ko sëñ Cheikh Ahmadou Bamba ko moom
da koy daal tàmbalee jëfandikoo ndax day xam ne ci moom la jëm si. loolu it mën nañ koo daje ci lu mel ne li sëñ Basiru wax ne borom Daarul Muxti moo ko nettali bañ àndee ca Pire. nee na booba Mamour Anta Sali moo doon jàngal sëriñ bi ca sëñ Demba Fall lañ demoon booba sëñ bi booba bëggut a dëkk ak ñoom ci biir dëkk bi daa génn dëkk ba wut fa garab goo xam ne fa la ne di def nag bu bëccëgee mu ñëw jàng si ci Mamour Anta Sali waaye yàlla dogal benn bis ñuy dox ci mbedd yi ba mu yàgg am mbooloo muñ romb ñu di ko wokkaate ak di reetaan di laaj kii de ñu naan am ku fa nekk koo xam ne mbokkum sëñ bi la am ku ko laaj ne ko waaw kii mooy seen mbokk mi nga xam ne xel mi neexul ne waa ji ne ko waaw moom de ñu daal di xàqtaay sëñ bi ba mu demee ci la def xasiid ak xaalu safihun waaye gis nga la mu wax ne moom lañ koy sikkee lépp mele ubudiyee bii la xaalu safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an dawil isyaani fi lbashari qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri an il kawni fi safwin wa fi kadari qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki wa lam akun lil baraya ashtaki darari qaalu safihun li kawni lam axaf ahadan wa ma rajawtu siwa arrahmani dil qadari mooy li tax ñu ne ma yow sa xel neexul lépp mooy ne sama bët dama koo tegul ci àdduna yaakaaruma itam ku may yàlla sama mbir yëpp ma wéer ko ci suñ borom soxlaruma kenn leneen itam du ma jàmbat mbirit dara mbindeef du ma ko ragal du ma ko jàmbat du ma ko yaakaar ci leen neen loolu moo tax ñu ne ma yow sa xel neexul ak doyloo yàlla àggoon na ci sëñ mët la bi jóg da nga ne wax na ci an-nubzatul mubaaraka ne bantub sekritu mosu koo damme ci toolub jàmbur wala ci néegub jàmbur wala ci kër jàmbur xaadi ma jaxate kala radiyallahu anhu woo na ko di ko binduloo ci li sëñ mët la bi nettali ba mu ko binduloo damm ab bant ci sàkket bi sànni ko waaye sëñ bi nee na dama koo teg nanguwuma caa bind wax ki ma dendal ne ko wutal ma ca àll ba ab bant bu mën a bind xaadi daal di ree muuñ ndax xaadi xamoon na ko waaw daa ndax sàkket wi booba du kër xaadi dégg nga sëñ Boubacar Fall pend yëri foofa la woon xaadi xam na ne sëñ Boubacar amu ci jafe-jafe waaye sëñ bi ak sàmm moom xam nga moo toll foofu gis nga dëkk bii maanaam mooy jëmm joo xam ne sëñ Basiiru wax na ne mësula suur ciw ñam doylu gi daa àggoon foofu mësula suur ciw ñam lekk ba suur mësu koo def ci dundam mësula tëdd fu nooy mësula tëdd ci lal mësula am sax lalub tëdd mësula tëdd ci kaw mësula toog ci kaw maanaam mas naa ñëw ci bërëb ñu di ko lalal mu gaaw àgg suuf ne man de jonjoog gi may jonjoog suuf si bànneex da cee ne ndax suuf si suñu borom a ko lal wal arda farashnaaha dëkk bii di Touba am nga ak Daaru Salaam ba mu koy sanc wax na ne li tax mu gënal ma ci dëkk yépp mooy sama yéene da cee sell bi ma fii ñëw du dama fi doon dàkk sama suufus maam wala bërëb bu neex mbay wala bërëb bu neex a sàmme li ma fi indi du dara lu may jaamu yàlla dégg nga wa innama hiya li ibadatillahi waxdahu képp moo fi ne yéene ju sell jooju nag moo tax bërëb bi moo ma gënal ci bërëb yi gis nañ fu mu ca adduaaul kabir muy déyaal ak suñu borom wax ne allahuma innaka qutta zimaami ila al ardi allati ixtartaha lii wa banaytu fiha daarayni li acbudaka fihima bil imaani wal islaami wal ixsaan wa sammaytuhuma daara salaami wa tuuba tabarrukan bihima fajcalhuma bi fadlika wa bi jaahi wasilati ilayka sallallahu taala alayhi wa sallama saalimatayni gaanimatayni wax ne li ko fi indi mooy bëgg fee jaamu yàlla ci nam ko bëggee moom suñu borom imaan ak islaam ixsaan shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aaqani wa qaadani ilayhi bittaxalli min baadi ma haddaba bittaxalli nga xam ne bërëb bi yàlla képp moo ko fi indi woon dégg nga mooy jëmm joo xam ne itam ubodiya mën na dana feeñ ci mësula fi ne magi kajoor yépp xam ngeen ne daje nañ bis bëggoon koo yóbbu fa wetu buur ba ngir teg ko fa wetam mu def ko qaadi te qaadi ña ko nekkoon jamono yooyu ay awliyaawu lañ sikk nekkul ci loolu wax dëgg yàlla ndax buur bi itam booba lislaam ci la ne te moom la doon atte waaye teewul loolu bëtam jël na loolee waxoon na ne qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tugni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini gis nañ fi mu ne sëñ mat la mi nett na ne buur bi ci boppam woolu na ko
waaye lam ko tontu mooy qul lil amiri astahyi an taraani malaikatullahi taxmiluni aqdaami ila malikin gayrillaahi waxal buur bi ne dama rus sama tànk yi ma jug di ci dox jëm ci buur bu may yàlla kooku moom rus naa ko loolu moo ko tee dem ci buur ba. buur yi ci jamonoom niñ ko jubloo woon fi ne sëñ Basiir wax na ne mboolem buuri kajoor yi ak bawol ak jolof ak siin ak saalum ñoom ñëpp dañ koo teel a xam teel koo ràññee ndax ku ne xam ne sëñ Mamour Anta Sali maanaam xaal bi mu amoon ci société bi nekkoon ab qaadi tax na buur yi teel koo ràññee di ko wut si itam kenn ku ne bëgg a am leen teg moom waaye ñoom ñëpp da leen daa daw mësta nangoo jaxasoog ñoom ndax bëggut la soxlaal keneen ku ma yàlla bëgg la jariñu itam ci kenn ku ma yàlla itam loolu mooy di ko sonal ku mel ne Lat Joor ak Sàmba Lawbe ak ku mel ne Alburi rawatina nga xam ne ñëw na ba ci moom ba ci Mamadou Anta Sali sàkku ngir sëñ bi ànd ak moom dig ko sax ne ko dama bëgg nga di ma arteel ak nga maanaam nekk imaam boo xam ni dañuy jihaad ci yoonu yàlla loolu lépp wax ko waaye sax taxul sëñ bi nangu loolu lépp. buur Saalum moom sëñ Basiir wax na ne am na ko nettali ku wér ne bis mas naa wax ne li ma gënal ci kaw suuf mooy am leen teg sëñ Bamba mi nga xam ne fu ne jaar na ko nee nañ daana ñëw ba Mbakke wàcc ci sëñ Bousso bi bëgg mu dox diggam ak sëñ bi ngir mu mën a gisee ak sëñ bi waaye sëñ bi booba day yónnee ay xéewal ne ko nam ma ko joxal te xam ne dama am ngànt nga xam ne bëggut a gisee ak ñoom sax radiyallahu anhu wa ardaahu. ak ubudiya mi daa feeñ ci léppam bi muy tukki di dem ci géej gi te dajeeg ñoom ci jeewal ci tisbaar joojee gis ngeen ba mu dajeeg ñoom foofa yàlla rekk la xalaat moo ne ci xelam naajaytuhu bi yaa nasiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali nga xam ne suñu borom la woo fu mu jaaxle rek suñu borom rekk lay woo moom waaw gis nañ bi nga xamee ne dem nañ ba jublu ga am na ci ñi àndoon ak tubaab yi ku ñuy wax soose ab sénégalais la woon nee na daa ñëw ba tolloog moom soosee ko nettali sëñ mat la bi nettali na ko sëñ Basiiru nettali na ko nee damaa ñëw ba tolloog moom ne ko sëñ bi de fi mu ne musulaay goo xam bayoo nga def ko ñaan goo xam it bayoo nga nekk ci ndax gaa ñii de moom dogu nañ ci faagagal la moom waaye dane ma suñu borom lootul ci dara te umpluwul dara nee na waaye bi ma waxee loolu dama ne tekk taxaw nga xam ne fas wi sax damaa taxaw ak moom waaw lii mu ma tontu ak li ma ko wax te man dama ko yërëm rek neen dawaat ba tolloog moom waxati ko la ma ko waxoon mu tontu ma la ma tontu woon ne ma yàlla lootul ci dara te umpluwul dara bañ dee ba Louga nag ba dugg ci saxaar gi bay war a dem Ndar nee na ci laa ñëw ba ci moom ma ne ko nag yow de jàmm rek man laa la bëggal dama waaye nag li nga ma tontu ak li ma la wax te man yërmande laa am ci yow ak ñeewante la bokkuma gaa ñii la bëgg a sonal lu tax nga may tontu loolu mu ne ko li ma la tontu de moom mooy li am mooy yàlla dara ump ko te gis na li ma nekkee te xam na ko te lépp it moo koy def kenn mënta jëf amul kenn kuy jeexital fi wetam te moom bu ma bàyyee ak yéen bu nammee ca dogalam ba bàyyee ma ak yéen ngeen jëfandikoo ci man loolu ba kenn du ci man dara man mi sax du ma ci man dara su dogalee itam ne du ngeen man ci man dara booy yéen lu ngeen mën a jéemit du sotti moo tax ma ne la yàlla umpalewut te moom dara ump ko waaw bayli ko ki mu bayli ko ci loxoy tubaab yi loolu ubudi foofu la mën a yem te sëñ Basiru ak mboolem ñi natt gis nañ ne ci jamono yooyu ñi gëstukat yépp maase nañ ci ne am na jamono yoo xam ne moom bu fitaloon jihaad mën naa gañe tubaab bi ndax ñi ànd ak tubaab bi sax da cee bari ñoo xam ne sëñ bi lañ joxoon bopp moom la seen xol moom la àndal nga xam ne bu ñu yëgoon ne jug na rek ñu bàyyi tubaab bi ñëw ànd ak moom waaye teewul mu bàyyi ko fi kanam tubaab bi ñuy jëfandikoo ci moom nu mu ko neexee fu ne ñu yóbbu ko fa fu ne ñu dugal ko fa waaw lii Ibnul Mualla jàmbaar joojee loolu moo wax ne laqad sabaka allahu alxadima xabibahu bi kulli imtixaanin maa yuhawwimu aariqu wa qallabahu taqliba muntaqidin lahu fa alfaahu tibran laysa yarxusu naafiqu walaw anna fiihi lil ilahi mushaarikan la kaana mudaalan minhu qablu mushaaqiqu boobay dee jeex mooy yàlla da ko séqut ak kenn ndax da ko natt ruyal ko ci biir nattu yi mu ba mu teg ko coono bu ne dóor bu ne ñu dóor ko ci misaal rek tàpp gu ne ñu tàpp ko ba mu mokk nag nga xam ne di wurus woo xam ne dara rëxu ko
radiyallahu anhu wa ardaahu mooy fi ne gis nañ ba mu demee ba Ndar kilifay Ndar ya daje nañ bëggoon a dox diggam ak tubaab bi dox ci tànki jàmm ngir mu dellu këram waaye lam leen tontu mooy xallu bayni wa bayna rabbi bu leen jéem a dox mukk sama digg sama borom ndax sama borom moo ma leen gën a yërëm te xam na lii ma ne te moo ko dogal moo ko nammee nii itam waaw sëñ bu mag bi dinaay wax ne tubaab yi li ko jotee ak moom baylu ko maanaam ubudiyya gi rek la fi ne bu dindi woon tuuma wala mu dañtalu rek mën nañ ko bañ yóbbu waaye bañ koy àtte lam leen wax lépp mooy yi ngeen ma tuumaal de ka ko wax bu ngeen ko indi woon ma mën cee wax waaye ginnaaw ka ko wax gisuma ko duma ci mën a tontu waaw tax na ñu yóbbu ko waaye moom naka jëkk daa jëppul ne daa nekk ci loxoy tubaab bi dalla alladi qad dannani asira gayri alladi yuyassiru al asira man sama borom moo ma jàpp loolu la daa wax waaye tubaab maanaam amul doole man maa téye waaw moo tax natt yooyu yëpp mu muñ ko ci xol bu ànd ak nangul yàlla waaw ba ci bato bi ba mu demee ba Ndakaaru ba dugg ci bato ba am na ko fa fekk xamal ko ne ko kat am na ci kilifay tubaab yi ku ñëw di doog a agsi ci réew mi te moo yore lijjanti bi ne ko kooku de boo ko bindoon dana la bàyyi nga dellu ci sa kër ak sa njaboot ndax moom bokkagut ci gaa yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di la fexal sëñ bi nee na ma ne ko loolu day tàyyi naa ko nee na waaye mu di ma wax ba mujj ma ne naa ko def nee na ba ma yëkkatee sama xalima nar a bind ci la dégg kàddu gu ne ma waaw yow sa yitte da nga koy diis mbindeef kon ne ma sànni xalima ga damm ko sànni daaja daal di tuub loole loolu mooy ubudiyya maanaam mësta sakku ci kenn lenn mësta bëggal kenn lenn bi mu demee ba daaw me wax na ne potub sikki bu mu yoroon di ko waaj a tuuroo am kàddu gu ne ko sànni ko nee na mu sànni ko ci dex gi waaw ca biir tukki ba nett li la boppam ne nit digg na ko fa potub misk ndax sëñ bi doon ko fonk gëtt rawatina gëttub misk nee na booba ba mu demee ba waxtu wa ma waxoon jot ma ne naa dem jëli ko wane ba jub ko nag ndax suñu borom moom moo ko musal nee na bi ma demee ba jub ko maa ngi ko dégg muy xuloo keneen ci lu mu ko diggoon nga xam ne jotuma àgg ci moom waaye la ca kii mooy nee na booba xuloo ba dañ ko doon wax ci wolof te seeni wolof leerut moo tax nee na ma taxaw di leen déglu ndax dama fàttali réew mi fàttali ma itam sama maanaam mbokk yi ma bàyyi ginnaaw nga xam nee na fa la defee xasiid ak ala innani usni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'umi fa man dannani fi gurbati daa tadallulin ila gayri mugnin waasiin fa huwa qad ami lahu ashtaki du'fi wa faqri wa gurbati wa arju ruju'i aajilan xayra mun'ami xasiid ak ubudiyya googu nga xam ne moom day wax ne moom rek lay jàmbat amul kenn ku may yitteloo wala ku may sàkku ci moom lenn ku may suñ borom tabaaraka wa taala waaw sëñ Moodu Xari Buso wax na ne sëñ bi wax na ko ne maanaam diiru muy nekk ak ñoom bu waxtu jotee nee na damay day nodd ca kaw ci biir camp bi te gamo booba ab jullit nekku fa daanaka nee na bu ma gisul kenn nit daal di jullil sama bopp fi ne ci buntu néegam dafa defoon ñeenti bant yoo xam ne ci lay jullee nga xam ne moom képp mooy génn noddal boppam daal di tàmbale nag di julli nee na buy benn bis la ki jiite camp bi ñëw ne ko kat yow da ngaa bëgg a yàq dégg nga soldat si ne ko fii lislaam amu fi nañ daal di tasaare bant yi ak jàkka ji ku ñu wax yëlli sey nee na moom ñëw di xuloog waa ji nee na takkusaan ba timis ñu nekk di xuloo ñoom ñaar nee na foofee nag fa laa defee xasida goo xam ne mi ngi ko dënkee rabbana axrijna min hadihi alqaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasiran maanaam aaya bi boo ko déggee da nga jàpp ne sëñ bi day waaj a jàmbat waaye fa mu tàmbalee xasida ga mooy raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba nga xam ne gërëm yàlla ci loolu yi moo doon ak dundam gis nga iid googi muy maanaam Mayomba koor gam fa woor
koor gu metti googu nga xam ne dara duggut gémmiñam diirub koor gi ak ba koor ga jeexee mu wut bërëb boo xam ne fa la doon jullee wax suñu borom ne ko kat li nga ma sant lépp def naa ko woor naa ba tey jii sangu naa ngir julli it muurum koor daal laa amut te bu ma ko amoon it awma ko ma ko mën a jox ndax ay yéefar rekk laa nekkal daal di tàmbali nag xasida ak ala innani arju min alwaasii alxaqi bi jaahil muqaffa naasiri alxaqi bilxaqi alayhi salaatullahi thumma salaamuhu liqaa'i sarian ixwati bilhuda alxaqi wa kawni lahu abdan saidan mukammalan xadiman li abdil xaqi muxtaarihi alxaqi maanaam bayt yi xëy na du ko mën a leeral ndax waxtu yi waaye maanaam ubudiya moo feeñ ci lépp waxi sëñ waaw waaw mbooleem ñi ko seereel itam ci ñim jamonoonte loolu lañ ko seereel baabul Cheikh Sidiya moom la waxoon ne shahida tawaifu ajmauna bi kawnihi barran kariman qaanitan awwaaha mimman yara nafa al anaami faridatan fi dahrihi wa dhakirina laaha yarda ida jarat al umuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha laa taxjubu al asbaabu anhu xaqiqatan intaha fi zulumaatiha mantaha dégg nga Ibnul Mualla itam loolu la ko wax ndax ne moom suñu borom da ko mësta siqut ak da ko mësta siq ak kenn waaw loolu it la alqaadima jaxate kala mi ma waxoon wax ko ne ko minni li ahmada bamba taariki naasi gayra al ilahi fa amsa sayida naasi moom la Cheikh Ibrahima Ndiol Mashari itam di wax ci wayam yépp ne moom wa innaka abdullahi fi l asri thumma ma li charwaaka fi hada al wujudi wujudu maanaam ubudiya amu ci ndell ci li yàlla sàkk askan wi mu bokk sax askanu ñoo xam ni dañoo yàgg a nangul yàlla lañ Cheikh Ibrahima Ndiol Mashari waxoon na ne min usratin qad raqaw turran dura sharafin ma fihimu gayru sajjaadin wa xammaadi ay sujjóotkat li suñu borom lañ ay santkat yi suñu borom lañ nit ñun mas a nangul yàlla lañ mas a doon kon loolu mooy lenn ci ay jëf yoo xam ne mas na caa dégg ubudiya ci dundam. waaw macha allah mbokk yi nga xam ni yéen a doon topp waxtaan wi mel na ni am na solo lool macha allah ndax sëriñ Ahmadou ku seetaan ni nga waxee sànq partie 1 bi ak partie 2 bi rek di nga xam ni waxtaan wu jekku la macha allah ndax leeral na ko ni ñu ko war a leeralee te itam génn na ci am ay xam-xam yoo xam ni mënees naa wax ni xamuñ ko ci woon. bu partie 3 bi mu nekkoon nag di ci waxtaan ubudiya nan lañ ko mën a déggee ci dunduk si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul leeral na ko bu baax a baax ba leeral ko sax nu kawe suñ jot leeral na it ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ku amoon wàccuwaay la ci digganteem ak boromam subhanahu wa taala ak ni mu joxe woon boppam yàlla subhanahu wa taala ba soxlaa wutoon dara lu jëm ci yàlla subhanahu wa taala ak ni nga xamee ni mbind yi mu bind jëmee ko ci yàlla ni mu wëlbatikoo woon génn ci àdduna maanaam fàtte léppi àdduna jëm ci yàlla subhanahu wa taala sëñ Ahmadou leeral na ko leeral bu ama solo macha allah kon xam naa mbokk yi nga xam ne ñoo ngi doon teewlu fii ci Mouride Saint TV ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné di xaar 4e partie bi xam naa fa la ñuy tëjee jotaay bi ñu àndoon ak sëñ Ahmadou Mbacké dinañ ànd ak yeneen borom xam-xam yoo xam ni doon nañ def seen waxtaan ci jumaa ji incha allah ngir dégtal leen ko mu gën a yaatu jërë ngeen jëf.